Salam TV. mooy bàkk ba. ci Salam TV. lépp luy actualité mbaa société. ci Salam TV. politique people revue de presse. wala diine adresse bi daal benn la. ci Salam TV. dina leen jox bis bu yàlla sàkk. ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammad wa sallim. mbokk yi seetaan Salam TV ñu leen di nuyu. ñu amaat mbégte jàkkaarloo ak yéen ci seen émission ëttu xasida yi di ñaan jàmm ci réew mi di ñaanal kilifa diine yi di ñaanal sëñ Muntaxa Bachiru yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool ànd ak wér ak mboolem kilifa diine yi ci réew mi waaye ñu ngi ñaanal ñu nekk ci hôpitaux yi suñu borom subhanahu wa taala yëkkati leen dañu delluwaat seen njaboot naka noonu itam ñu caabi féeti seen gannaaw ñu leen di ñaanal suñu borom teggil leen nattu googu ba ñu delluwaat seen njaboot. tey mbokk yi ëttu xasida yi dalal beneen kàngam beneen jànkatu xasida sëriñ Ibrahima Ndiaye incha allahu taala bu présenté woo dina gën a xam dan waxtaan ci xasida yi dan waxtaan tam ca la ko ndax mu dugg ci xasida yi ak nan la koy dunde incha allah lépp lu ngeen bëgg a xam ci Ibrahima Ndiaye incha allahu taala di ngeen ko xam à travers Salam TV sëñ Ibrahima ñu bàyyi la nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi ak mbokku taalibe yi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما barke Borom Tuubaa ñoo ngi siyaar mbokki jullit yi mbokki taalibe yëpp yi jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général kulu murid di ñaan suñu borom yàggal ko tam ànd ak wér naka noonu ñuy siyaarit Sëriñ Ababacar Si ak mboolem xalifa généraux bu ne ci réew mi rek ñu ngi lay siyaar di la warmaal képp koo xam ne yaa ngi taxaw ci toolu lislaam di ci bay rek lay siyaar di la warmaal di ñaan suñu borom defal la ay ndam ak seen njaboot barke Sëñ Tuubaa barke xasaay bi. jërëjëf sëñ Ibrahima laataa ñuy soobu ci waxtaan bi rek dañ lay bàyyi nga barkeelu yëkkati xasida incha allahu taala ñu continuer ci waxtaan bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما barke Borom Tuubaa وخذ لي ما يسهون بك لأن خاد ممن بالنسيرمت منا كتابنا سلسل بدوري لدن خنا لأن خاد ممن بالنسيرمت منا كتابنا سلسل بدوري لدن خنا لأن خاد ممن بالنسيرمت منا كتابنا سيسن بدوري لدن خنا يبصرني باخ وناجي واده بذكرنا كيمن جار بمرسل سنا يبصرني باخ وناجي وادو بذكرنا كيمن جار بمرسل سنا jërëjëf sëñ Ibrahima ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax ci njàng mu am solo moomu sëñ Ibrahima tey bu ñu bëggoon wax kan mooy sëñ Ibrahima Ndiaye ak fan la fekk baax nga présenté wu pour ñu lay seetaan gan la xam bu baax a baax. waa sëñ Abdou ñu ngi siyaar Ibrahima Ndiaye daal su ndongo su ndaw la rek suñu borom dogal ma bokk ci ndongay Serigne Touba yi waaye sama buntu ci Serigne Touba nag ñu ngi koy wax Serigne Abdou Mbaye Kéré mooy sama buntu ci Serigne Touba yàlla dogal na nag Ibrahima Ndiaye as ndongo su ndaw la rek soo xam ne ñu ngi ganee àdduna dëkk bu ñuy wax Kaolack Ndangaan ci koñ bi ñuy wax Saara Njugaari
yàlla dogal ñu jaar ci diggante ñaari jullit ku góor ki ñu koy wax Serigne Cheikh Mbacke Ndiaye jigéen ko ñu koy wax soxna Fatlum borom dogal na ku góor ki nag jiitu ñaan suñu borom yokk ay leer mooy jullit ñëpp fekk ak ñëpp fekk ñëpp waajuru jigéen it suñu borom bàyyi ko fi ba liñ yéene ci lu baax lépp ñu mën koo mottali ci moom barki sëñ Tuubaa barke xasaay ji. jërëjëf sëñ Ibrahima dama nañ xam kañ la sëñ Ibrahima dugg ci xasida yi wala bokk fan nga tàmbali dangaa jógee daara dem ci xasida yi wala bokk dangaa nekkoon ci yeneen yitte ba suñu borom dogal nga dugg ci xasida yi mën nga ñu wax sa parcours ci sa njàng ba yegg si ci biir njàngum xasida yi. jërëjëf sëriñ bi waa njàngum xasida nag suñu borom dafa dogal xam naa ne bu fekkoon ne li ñuy wax ndono la ci am ma ne duñ ko donn ndax li olof di wax naan law bi moo neex a jàngal pël waxte dañoo judd fekk suñu waajuru góor ne ci suñu waajur it dafa judd fekk ay nijaayam ne ci te yaakaar naa ne mboolem jànkatu xasida boo xam ne nee na ci réew mi tey dundum njàng dëgg boo ko laajee suñu Aliou Fall dana ko xam mu doonan ci mag ñi nga xam ne jàngal na Serigne Fall Mbacke macha allah doon koo xam ne ba tey ay aram a ngi dox Serigne Aliou Fall moomu nag soxna suñuy wax Ami Fall soxna Aminta Fall mook suñu Aliou Fall moomu ñoo bokk wenn waajur muy Serigne Mor Ngone Fall soxna Aminta Fall moomu nag moo jur sama waajuru góor Serigne Cheikh Mbacke Ndiaye moo judd sama fekk sama baay ne ci xasida yi nga xam ne moom it yitteem yëpp xasida la waaw maanaam nga xam ne bu fekkoon ne lu ñu doonante ne kon diñ naan maanaam jànguñ ko duñ koo doon waaye nag teewul suñu borom dogal na bi ñu tollee ci juróom-ñaari at ndaxte lu nekk rek am na fu ko suñu borom di jaarale yaakaar naa ne ku juddoon tey ji fekk say waajur di médecine boo bëggee yor matériel di piqûre que liggéey wàllu docteur it faaw nga jàngi ko waaye yàlla dogal na nag biñ tollee ci juróom-ñaari at ci ndaw lañu suñu borom dimbali suñu waajur teel ñoo jëlee Kaolack yóbbu ñu Touba boole ñoo Serigne Abdou Mbaye Kéré moom nga xam ne moom wëllëri wu dëgër moo doxoon seen diggante daaree Kéré Mbaye jooje daal fa lañ daleen jàng lépp lu ñu xam ci araf daal fa lañ ko xamee macha allah waaye suñu borom dogal na tamit mën naa ne am njàng bu doon lu ñu nafar di ko jàng ma ne kon am njàng ñun dañ ko jàngee ci biir daara waaye dañ ci biir daara lañ jàngee am njàng jërëjëf ci biir daara ngeen tàmbale ci njàng maanaam buñ déggee sa kàddoo dañ ko doon ci say wayjur waaye nag nit ki wayjuram mën na doon lii xëy na mu nekk ci leneen yan jamono nga jékki nga sentir na yow daal war nga doon sa wayjur ci yooyu noonu ak fan nga tàmbalee dëgg la xam nga njëkk a tàmbalee yëkkati ñu xam ne yow mi kat yaa ngi sa tànk wayjur dëgg la yàlla daa dogal nag xam naa ne comme ni ma la koy waxee rek nit ki loo xam ne dangaa judd fekk ci sa waajur maanaam mun naa ne yëg-yëgum jàng moom bi may am juróom-ñaari at di ràññeeku nga xam ne feraguma ijji sax am na ci ay air yu mag ñi comme ñu mel ne air Baye Fallou Ndiaye ay taxmis ak yu ni mel maanaam laata may dal baat maanaam ci laa maîtriser air yi ndaxte xam nga bu fekkee ne da nga di ndaw nii di toog ak sa waajur te yàlla dogal moom foo ko déggee muy wayantu rek ci ay xasida lay way waaye du wayantoo leneen ci gémmiñam sama waajur foo déggaat mu ñepp gémmiñam rek xasida lay wayantu macha allah loolu ñu ne ci kanamam doon ay tuutànk nag di ko dégg muy wayantu xasida yooyu dem na ba waaye yu bari ci lañ ko capté nga xam ne daanaka laata ñuy commencé dal baa sax air yu ci bari am na jeexintal ba mu def ci ñun ñu koy yëg waaye yàlla dogal bi ñu demee ba ci biir daara jet ñu daloon ñum jàng bi ñu demee ci alxuraan ji ab diir ci lañ dugg ci xasida yi yàlla dogal na maa ngi fàttaliku bi ma nekkee ci daara ji xasida gu ñuy wax minal aq moom lañ ma njëkk a jàngal waaye nag am na loo xam ne li ñuy wax don lay doon ci doomu aadama ndaxte maa ngi fàttaliku boobu ci juróom-ñaari at lañu toll jàpp juróom-ñett biñ commencé jàng xasida yooyu ci lañ commencé daan faral di def li ñuy wax répété nii waaye am na benn magum taalibu ndeysaan maa ngi fàttaliku bis dafa toog nii suñuy wet maag sama ñetti morom boobu parce que boobu daara ji bareegut nit maa ngi ñetti tout tànk rek ñoo fa nekkoon waaye ñu toogee nii di jàng am na benn magum murit moo xam ne ndekete mi ngi toog di ñu déglu waaye dañuy déglu ba mu yàgg ma gis mu yëngal bopp bi daan ne ngóor si toog de baatam bi dafa mel ni baatu Fallou Ndiaye bu dem ba jeex tàkk waaw kon nag mu mel ne daal mbir la moo xam ne dama judd rek suñu borom def ko ci man waaw luñ doone ci waajur la waaw waaye nag ñu comme ni ma la ko waxee sànq daal ñu ngi ko dalee ci biir daara waaw xam nga dafa am loo xamante ne da nga ciy dugg mu nekk li nga nekk ab ndaw di ko fontoo maanaam di ci def ndi na bi mais day am période yoo xamante nag da nga ciy soobu nag solo ko mbubb nag ak saba dóor daal di toog nag nit ñi commencé nag di la joxoñ jamono yooyu naka la ko sa waajur yi gisee woon ak
sa entourage naka la demee woon dëgg-dëgg bi nga commencé nag jëmmal affaire bi nag nga fas yéene nag ne tànk yooyu nag waxtuma la nag ma roy ko waaye nag dama koy doon téye ko sa loxo. dëgg la waaw sëñ bi am na solo waaye mbir mi ni mu demee mooy ñu borom dafa dogal comme ni ma la ko waxee xam nga ndongab daara maanaam liberté gi nga xam ne moom la ki nekkut ci biir daara di am du yomb ci ndonga daara comme que yàlla dafa dogaloon suñu waajur teg ñu ci ay loxo te loxo yooyu dafa doonoon koo xam ne seexu tarbiya la maanaam jàng nañu ab diir waaye mu jógee dañoo takk der di def tarbiya te tarbiya nag méngoowut ak maanaam di fréquenté ay barab yu bari doomu aadama moom dafa laaj wéetaay waaye booba yëg nañ ne am njàng ngi ci ñun waaye boobaat njàng mi ci kanamu sëriñ bi rek lañ koy defee wala ci biir daara ji wala lu mel ni màggal ci biir këram waaye booba mën nañ ko ba nga xam ne ñaare buñ fekkaan ne jóge nañ daara ji ñëw Tuubaa di ko fi def ci biir kër gi ñaari jàngkat bu mag bu rombaan sax di nga jàdd di xool kiy jàng kan la am na ci jàngkat yu mag yoo xam ne boobu ndeysaan diñ daan am cofeelu ñëw di laaj sax ndax dinañ mën a génn di ànd ak ñoom ma ne leen waaye booba nag ñun amuñu sañ-sañ boobu ndaxte booba ndigal moo ñu tënk lépp lay def ci biir daara ji lay yem te ci ndigal nga koy tënk moo tax amuñu liberté wu di génn di circuler waaye bi yàlla dogalee ñu génn daal maanaam bi ma ñëwee ñibbisi ci kër gi parce que daara ji maa ngi fa def 84 ba 98 laay soog a ñibbisi waaye bi ma ñibbisee nag yàlla dogal na fekk na sama waajur mu nekk Kaarang fekk na moom mu jugee Kaolack tuxu Kaarang bi ma ñibbisee Kaarang googu nag yàlla daf ñu amoon fa benn daayira murid boo xam ne bi ma fa defee fan yu néew ci lañ doon def ak cant ci laa njëkk a jànge biir Kaarang waaye sama waajur nag bi ma jàngee wax dëgg yàlla bettu ko waaw parce que nit boo xamee boppam bari na loo xam ne du ko bett ci moom waaw bi ma jàngee ba noppi daal dane ma alhamdulilah daane man wàcc naa daane mbir bu fekkee ne da nga cee dégg ngóor si ba dégg ci góor ji ba am ci si ngóor rek maanaam wàcc na la. sëñ Ibrahima dañ lay bay rek nga yëkkati benn xasida ñu continuer waat rek jeexal émission bi incha allahu taala bismillah. bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi waxfir lil mutaaliqiina biya wal mutaaliqaati bi sukrika bi xawli safaru masasin jasaam liya barke borom Tuubaa salaa'i bi fadlillah isil lawi wal xalam bi jafatil axlaaq mu lam tanuni sulaam fadaani ilaahi billasi kaydo mada wama amani zun wama amani alam raditu anil baaxi waan xayri xalqi walam yanuni makrun wala jawru man salam maxalaahu rabbi ma nahani min al asa wama amani xaarun wala naarun aw nadam saxaani ilaahi sax ya muxnin mukarimin wama amani xawfun wala mal wara sadam sukuri li baqin asadal jundanum may fi iqtirabi inda majri mal qidam jalali bi mali bana fi ami jaysasil jalilun kafanil kayda wa durra wal walam jalali bi mali bana fi ami jaysasil jalilun kafanil kayda wa durra wal walam simami bi aydil jundi daru maylada sawil jali wa tadlili hawnan min al-alam ila nasrina qad saru ma khuyulihim wa khafa al-ida minhum wa malu ila salam ila allahi qad wajjahtu kulli mujahidan bisikrin wa sukrin mahmula samati laqam
لقد جاءني في داخل العسكر رداء ولي قاد ربي مخجل الجيش بالنقم لقد جاءني في داخل العسكر رداء ولي قاد ربي مخجل الجيش بالنقم لقد جاءني في داخل العسكر رداء ولي قاد ربي مخجل الجيش بالنقم يا أمني الرضوان من كل وجهة ولي خيد يمن السكر والخط والقلم يا أمني يا رضوان من كل وجهة ولي خيد يمن السكر والخط والقلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke borom Tuuba. jërëjëf macha allah barke borom Touba njàng mi neex na am na solo ju lay ñaanal suñu borom gën a leeral baat bi gën ko wëral waaye tam gën a yokk fan wi bi jaahi nabil Mustafa al Karim mën nga delluwaat ci nan ngay doxale say programme ndax yow ci ay programme ngay jàng ak fan nga gën a féetewu fii ci Ndakaaru wala bokk ca Kaolack mën nga ci ñëwaat. dëgg la yàlla dogal na Dakar nag ñi ngi féete fii Wakaam waaw à part Dakar nag moom daanaka am nay jamono nag 2015 ba 2023 bi ñu ngi woon fii ci marché Wakaam bi yàlla daa dogal nag nga benn mag mu baax daan wax naan réew mi dafa toll foo xam ne maanaam xamuñ ko mën a jàng ku siiw lañ xam te yàlla dogal na njàng am na solo lool waaye olof day wax ne as góor bu bëggee doon góor faaw mu góor ci dara te njàngum léegi ku ne xam na ni mu demee daanaka programme yi ni muy demee mooy programme yi ci bari daanaka ni muy demee mooy yàgg diw ak diw ak diw diw ak diw daanaka sélection lay doon rek waaw programme yi comme que noonu lay demee nag yu ci bari doo mën a jël engagement foo toll di déplacer nit xam nga te comme que ñu ci bari ñu ñuy jàppale da ciy bari ñoo xam ne boroomi kër lañ te dara war leen te borom kër it ñu wax ne lépp lu koy bàyyiloo ab liggéey war na ko mat sëkk liggéey moo tax waaye nag wax dëgg yàlla dogal na Kaolack gee ñu nekk am nañ fa kuréel goo xam ne waxtu woo xam ne bis bu ko jar am na bu ñu leen fëggee ñoom ñëpp dinañ jóg ànd ci ak ñun waaw Wakaam gi nag li ñu fi indi ñaari mooy xitma rek daanaka comme ni mu demee nii par période léegi lañ fiy ñëw waaye suñ fi ñëwee daanaka képp ku ñu bëgg a gis moom boo gisee sëñ Ousmane Ngom mi da nga ñu gis ndaxte waaw diirub ñu nekk Wakaam moom suñu borom dañoo dimbale ñu ànd te yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi ak xasida yi rek tax mooy mu jàpp ñu ngi xasida yi ñu jàpp ñu ngir xasaayit yi muy suñu jëwriñ ju baax wax dëgg yàlla am yéene ci ñun ju rafet yoo xam ne diirub ñu fi nekk daal lépp lu mu xewle dañ koy yëg waaw noonu la ñu ànd ak moom. jërëjëf tey bu amoon tey ay soññe yi ngay def ci milieu jànkat yi rawat na ndaw ñi ñu bëri sax askan leen sax ñu nga xamante ne maanaam dañoo bokk ci ñi tudde toog muy dox maanaam dañ jël njàng mi rek yénnu ko ñun ñi duñu def dara moom la ñuy xaar tey loo leen di soññee ci milieu boobu nga xamante ne milieu la boo xamante ne ndaw ñu bëri tey vraiment suñu borom xiiral leen ci njàng xasida Sëriñ Tuubaa yi. dëgg la loolu waaw loolu wér la waaw xam nga sëriñ bi moom daa yaatu te mbir mi moom daanaka dafa toll fa jamono dafa toll foo xam ne ñun ñu ngi ko yégee rek daanaka noonu nga cay demee moo tax jàng bi am na ñoo xam ne suñu borom dogal na maanaam yàqulu leen ab liggéey maanaam ñun nag li ñu dimbale mooy suñu borom dañoo dimbale ñu dimee ci ay mag ñoo xam ne jaar nañ ci am ci tur wu ne waaye ku mel ne Baye Ndonga Thiam bu Kaolack nga xam ne suñu borom macha allah képp koo xam njàngum xasida rajas xam nga ko waaye dañoo mos a toog mu wax ñu lu am solo daane moom bi muy jàng nga xam ne dem na ba ay jamono dafa gis ne téere la daan def waaye day topp tuur yi di jàng ba mujj daanaka mu mel ne day mujj xat ba liggéey bi dootu ko xawatal mujj mu dem ci waajuram bu góor ne ko damaa bëgg bàyyi liggéey bi may def te topp njàng mi rek waaye waajuram da ko ne demal ci ki lay jàngal métier nga wax ko ko ba mu demee wax ko patron daf ko wax ne ko bu fekkee ne boo fanaanee ay jàng bu bët setee di nga mën a nelaw see ci kaw machine bi naa la bàyyi ngay dem di jàngi xasida yi bu fekkee ne mënoo lool nag sa tànk dootul dëggati ci daayira nee na mooy mu am pas-pas ba di ko defee noonu
bu demee jàng lu metti metti donte dafa gëmmentoot sañtan jàdd seen kër di nelaw mu ko ci atelier bi lay ñëw waaw mag ñu mel noonu nag kon ñu ngi ñu doon jàngal ne am jàng boole koog liggéey da koy yokk waaye du ko wàññi ndaxte xidma liggéey dafa bokk ci jaamu suñu borom macha allah waaw te jàngit doonut comme loo xam ne bis bu ne day dox bu fekkee ne say mbir yëpp ci nga koy wékkit léeg-léeg programme am léeg-léeg nga toog diir boo xam ne doo am maanaam boo doonut góor su dëgër rek mën na laa yóbbee tàllal loxo koo ko warta tàllal loolu wax dëgg yàlla du ñëpp ko man moo tax boole ko xidma moom wàññiwut dara waaw xëy na nag am nañu suñu borom defal ak ubbeeku ba nga xam ne fu ñu jógee rek feneen soxla leen am na fooy toll it da ngay xam ne njàng mi moo la imposé loo xam ne sañatoo koo booleeg dara foofu ku fa toll nag dañ ko koy nangulit ndaxte li ko yàqal liggéey da ko matub liggéey waaw ki nga xam ne bu jógee fii woo nañ ko Ndar wala woo nañ ko Kaolack nga xam ne amatul jot dafa xat ci boppam ngir fu doomu aadama yi toll ci moom kooku la muy def des ko koy nangul jërëjëf waaw jërëjëf tey boo amoon message bi ngay lancé tey ak ñi ngay gërëm noonu ngay tàggatoo waaw xam naa ne di la gërëm rek yow mi ci oyof gi nga am ak déplacement bi di gërëm sëñ Ousmane bi rek di fettali kóoréte gi nga xam ne dox na suñu diggante ak moom di gërëm it sama xarit bi nga xam ne moom la ñu wax Ibrahima Diouf ñu bokk na ci fii ci marché bi mooy biñ ko waxee fi mu am ci yaatal lool ak magam bi nga xam ne moom kër gi ak soxna si nga xam ne moo ñu doon defaral café tuuti waaw café gu neex café moom dafa am waaw café gu neex jotaay waaw vraiment café gi neex na trop borom kër gi suñu borom doole fee wàcce barke dafa leen njaboot gu barkeel ak xéwal yokk barke sëñ Tuubaa dafa leen mucc àddina ak alaaxira di saarit Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne saa yu mu ñëwee marché wu kaam ci ay loxam laay ne ci moom mooy sama njaati bi ci moom laay wàcc di ko di siyaar mboolem marché wakaam ñëpp rek mboolem daayir bu ne biir wakaam ak biti wakaam ñuy siyaar mboolem murit yëpp rek wolof dane ku lim juum wala doo matal waaye képp koo xam ne yàlla ak yonent bi ñoroon la ak Serigne Touba daal ñu lay siyaara di la warmaal di wax ne yàlla ñëpp am jàmm salaamaaleykum wa rahmatullah ok ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax sëriñ Ibrahima kon yow moom bokkoo ci ña nga xamante ni dañuy jóg rek sol bu yàññ bii nii yor kurus gi rek di toccal yow moom yaa ngi ci waaru yaa ngi ci xasida yi loolu nag lu am solo la di nuyu sëñ Ousmane moom itam mi nga xamante ne vraiment moo yombal liggéey bi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu wëlëre la waaye di la ñaanal bu baax di ñaanal tam aussi waa kër gi fi nga xamante ne foofu la ñuy defee jotaay ju am solo ji ak soxna si baax bi nga xamante ne gis nañ buñ fi yegsee ba léegi mu ngi ñuy toppatoo vraiment mu nekk lu am solo macha allah fa tabarakallah mbokk yi kon yéen ñi seen seetaan Salam TV seen ëttu xasida ñu ngi leen di tàggatoo rek ba beneen jamono ak beneen numéro incha allahu taala sëriñ Ibrahima ku la soxla sa numéro téléphone ndax mën nga ñu koo baaxee. waaw ku la soxla ban numéro lay woote. incha allahu rabbi ndax njàng mi neex na sell na te gars yi moom xam nga ne. incha allahu taala numéro bi wax ko. numéro bi 77 la. 77. 136. 136. 32. 32. 63. 63. waaw 77. 77. 136. 136. 32. 32. 63. 63. waaw kon mbokk yi dégg ngeen numéro boobu mooy numéro Serigne Ibrahima Ndiaye depuis Kaolack waaye di leen. ngeen koy dégg fii ci diwaanu Wokam incha allahu taala rek mu nekk mbokkom taalib bi jànkat xasida wax dafa yàlla dégg ngeen fii lu mu yëkkati fii lu mu amee solo incha allah ngeen di ko boole seen i programme yi incha allah ndax ay ndaw lañu te ndaw yi nag aussi itam dañ leen mat a bàyyee xel mënoon nañ jëlee beneen yoon wala nekk yeneen yëngu-yëngu waaye nag xasida Serigne Touba yi ñoo leen yitteel ñoo leen yëkkati ci la ñu nekk matin midi soir kon mbokk yi ñu leen di joxaat daje incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi